الحمد لله يحب المتقين ويحب التوابين والصلاة والسلام على إمام المتقين والتوابين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bokk jullit yépp ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah ku fab tànkam teg ko ci taqwallah waxe suñu boroom la lum dugg lum xat-xat yàlla dana ko ca génne tey saa su nekk yàlla di ko wërsëgal loo xam ne foogu ko woon yàlla na ko yàlla defal di fàttalante ak suñu bokk yi it jëmm joo xam ne kenn fàttewu ko kenn du ko fàtte lu waaye naqari ay nopp ñaata yoon lay dégg ñu di ko tudd saa su nekk gannaaw bu ñu tuddee yàlla subhanahu wa taala ñaata yoon la nit di dégg ñuy noddu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaata yoon la nit di dégg ñuy liqaam ñaata yoon la nit déggutug noddu ndax fa mu nekk amut noddukaay déggut ñuy liqaam waaye moom xanaa buy julli dana liqaam wala mu taaya faw ñu tudd ko ay yoonu yoon ndigalul suñu borom la moo waxoon ci alxuraan ne moom yàlla ak malaayika yi daf leen a digal ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kon boog yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sëñ Fallilu Mbakke bi mu koy leeral daf ne yàlla nee na moo ki malaakaam dañuy liggéey yonent bi kon boog yéen jaami yàlla yi dee leen liggéey yonent bi suba ak ngoon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam li ko boole ak nit ñi du ku ñuy sàkkal bis buñ koy fàttalikoo du ku ñuy sàkkal waxtu du ku ñuy sàkkal am at waaye ak dund suñu dund ci ak dundam mi ngi mel ne ndox ak dundum nit mën naa toog ab diir du lekk te du ko wàññi dara waaye nit nag munta toog lu yàgg yàgg te naanut ni ndox di def ci nit nag noonu la dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci dunduk jullit bi amul fenn fu muy teg tànkam te wuuta laaj nu ko fa yonent bi tege woon sallallahu alayhi wa sallam ak li ñuy soree lépp ndax foofu mooy yoon wa amul lenn lu muy war a wax loo xam ne amu ca lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon kon bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu topp ko suñu bëgg daf koo war a firndeel bëgg yonent bi farata la yàlla moo ne ko ci alquran nee leen nit ñi bu kenn fëx wutali suñu boroom nan damay bëgg yàlla waaye ku la bëgg yàlla bëgg ko te ku la bëgg bëgg na yàlla te yow sag bëgg la mu yàllaa ko wax yàlla day bëgg jaam bi ba noppi jégal koy bakkaaram kon boog lu waay di bëgg na ca jiital bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah nañu koy bëgg nag mooy noonu yi ana lu mu waxoon fii ana nu mu defoon fii bokk yi am na benn bés ñuy waajal xareb Xaybar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan joxe ab aw raaya drapeau ne kii mooy jiitu ci kanam ku ko seen xàmmee ko ne ñoo nekk ne ñun jullit ñoo nekk ne waaye nag suba bu ma koy joxee danaa ko jox koo xam ne du ma ne nii la sant du ma ne nii la tudd du ma ne kii la bokkal du ma ne bokkut ak kii waaye ki ma koy jox mooy koo xam ne ak bëggam yàlla ak yonent bi fës na ñépp a ko xam ñépp nag ku ne yëgoon na boppam ci bëgg yàlla akub yonentam naan xëy na moom lay doon bu ëllëgee bu xëyee moom lay doon fanaanoo ko nguñum nguñumee
ku ne di ci waxtaan ak sa moroom kan nga ko yaakaare kii naan yaakaaruma ko kenn ku dul sama jëmi bopp ku nekk joxañ boppam ndax garaatu ki gën a bëgg yàlla ak yonent bi laa koy jox ku ne bëgg naa doon kooka waaye ba ñuy xëy si nag yàlla moo ne woon bu ngeen demee ba fa yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam fekk am na giir gu mësoon a ñëw di fëgg naa ko yaa rasulullah génn dañ laa soxla ca la aaya ba wàcce woon inna alladina yunaaduunaka min warai alxujurati aktharuhum la yaqiluun walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu gafurun rahim suñ négoon ba nga ubbi daal lay gën waaye nag Seydina Ali moo jëkk a dugg moom moo ñëw rek xam na nu muy def ak moom yëglu mu ne ay ca mu daal di àgg dugg ci biir mu ne kii la def gis moom laa koy jox tànnu ko de dogalub yàlla waaye kenn xamutoon ku ci gën a bëgg yàlla ak yonent bi ku ne daa tuumaaloon boppam kon bokk yi balaa kenn ak bëggam yonent bi wér alxuraan moo ñuy wax nu ñuy def lu ñuy bàyyi ak lu ñuy jàpp muy dëgg ci noonu yàlla dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam suuratu tawba nee leen képp koo ci xam ne daa teg baayam jiital ko bëgg ko soog a bëgg yonent bi dese na koo xam ne daa jëlu njabootam gën leen a bëgg ci yonent bi dese na koo xam ne daa jël ay bokkam ci nday ak baay ñépp nekk bu ñoo ñëwee soo yonent bi des na koo xam ne dane waa këram ak njabootam ay soxnaam buñ jàllee yonent bi des na waaye koo xam ne dafa ne giir gi mu bokk askan wi walla geño gi mooy askan wi ak meen mi gannaaw bi ñu wéy yonent bi topp ci nee na des na waaye koo xam ne dane li mu am ci alalam ji moom mooy wéy muy bëgg muy soog a bëgg leneen walla lii muy liggéeyee nii walla këram gii walla këram yi mu am da leen di bëgg ba mu mat sëkk bu desee mu soog a bëgg yonent bi yàlla nee na déedéet yooyu kum na ci moom na gaaw génne benn tànkam ci ak faasiq dellusi ci lislaam ndax léegi te mu génn kuy am looy bëgg walla koy bëgg jiital ko ci bëgg yonent bi nekk goo jullit dëgg-dëgg qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yatiya allahu bi amri yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy leeral bi mu koy gën a leeralal ñi seen dégg àggul foofa ndax dégguñu arab yenn yi dégguñu waxin wi daf na yetti jikkoo ngi nii yoo xam ne kum ne ci yow gëm yàlla gul wér mi ngi ci yow te mos nga caf ko gëm yàlla ba mu ca jiital mooy yonent yàllaa ko yonentam gënal la lépp lu dul ñoom ñaar Omar ibn Abdul Aziz doomam jum bëggoon fonk ko lool daa faatu ñépp di jooy ñi di daanu ay gangri mu ne kocc ñu naan xëy na daal daa am ko mu gën a bëgg ci doomam ku bokkut ak ki faatu mu ne ñun ñëpp laa bëgg moom mii bëgg naa ko ba mu xam ko waaye nag yàlla moo ma ko joxoon moo ko jël te man kenn fës na yéene di ñaan yàlla mu musal ma ci kenn kuy xam lu may bëgg lu dul yàlla ak yonent bi kon bokk jullit bu nekk war naa xoolaat jikkoom ba xam jikko yi yonent bi yoroon ba yàlla naa ko wa innaka la ala xuluqin azimin fu mu ca toll moom waaye jullit bu nekk tam ak dundam war na koo natt ba xam lan la ci def loo xam ne lu ci nekk jéem na koo teg fa ko yonent bi tegoon waaye jullit bu nekk war nay xool am njàppam ak i julleem ak buy lekk aw lekkiinam nu muy lekkee ak la muy lekk lu muy doon ak la muy sol ak sax buy nelaw nu muy nelawee ndax loolu lépp yonent bi wane na ko sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn ku nekk war naa xool digganteem ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu koy dundee guddi wala bëccëg ci lu feeñ ak lu nëbb ci ay wax ak i jëf fas yéene teg tànkam fa ko yonent bi doon teg ndax suñ mag bind ne lu baax lépp mi ngi daje ci teg sa tànk fa ko yonent bi tegoon waaye safaan ba yépp nag mi ngi daje ci fa nga koy teg xamoo fu mu doon yàlla ñu ci Yàlla musal id jumia al xayru fi littibaai
wa jumia charr fi libtidaai moo tax julli bu nekk war nay natt digganteem ak doxin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëñ bu mag bi doon tagg ci jadbul xuluub bu ca yamoon rekk mu doy sëkk huwa alladi faaqa siwaa min albaraya bi huda wax nañu ne ñi di ko gis wala si faaqa siwaa rek dañoo dal seen gémmiñ na xool leen lii rek siwaahu moom kenn génnu ca waaye dañ ko ne xoolaatal li ci topp mu ne minal baraya bi huda ku dul moom ci nit ñi loo baax baax wala bindeef yépp sax bindeef yi ki ñu doon xalaat bokku ca subhanahu wa taala bokku ci bindeef yépp bu ci moroomam kenn bu kenn jéem a jiital kenn di ci teg muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ko muhammadul busayri moo jiitu cheikhul xadim waaye cheikhul xadim lam doon firi mooy bayitu muhammadul busayri ba mu gën ñoo jege muhammad busayri daf ne wansub ila datihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min adami lépp loo xam ne buñ ca wanee nit ki ne foofa la bokk nit ñi jox ko cër nee na jiital ca yonent bi du moroom kooko ci cër waaye lépp loo xam ne dañ koy takkal nit ci ay daraja ba tax nit ñi di ko xool ku ne bëgg a mel ni moom it nee na natt ko ci yonent bi ne ca la ko war a jële waaye kenn du dem mu des kooku nag moom la Muhammadul Busiri di wax ne li tax ma ne kenn ku nekk fa muy teg tànkam guddeeg bëccëgam da daan jàngale bëccëg bi lépp yàlla nee na yàlla nee na yàlla nee na waaye bu guddee mu ne fojjat daana taxaw ba tànkam ya neew yi ngir julli guddi boole kook nag xiif bu metti am na si ñoo xam ne bu ñu xiifee duñ paas duñ puus dañ naan làcc boobee muy taxaw ba ay tànkam di neew yi muy takk ca wetam yaag bal jadam ya ay xeer yuñ yàq ba mën a dëgëral faar ya moo doon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jamaadaat yi dañ daan wax ak ñoom jamaadaat bokk na ci doj yi nga xam ne doj bu nekk na ko yàlla bindoon noonu la toll du yokk du wàññi ko Muhammad al Busiri nee na wa rawadatu al jibaalu min zahabin an nafsihi fa araha ayama shamami xiif bu metti la ko jiitu mooy wa shadda min saxabin ahshauhu wa tawa taxta alxijarati kasal mutlaq al adami doj yi di ko woo naa ko tee nga ñoo soppi wurus jaay nu jënd loo lekk mooy leen jomm naa ko li ma yàlla terale ba ay doj di wax ak man jomm naa di wecc ko ay xeer di ko dunde kon muñkat la woon muñam googee fu ci nit ñi toll am ñoo xam muy ñëw muñ ak ñàkk lu toll ne tarfata ayin danañ ko dem wuuti lu mu leen jaral na leen ko waaye danañ jóge ci ñàkk jëm ci am waaye kan moo la fi julli guddi jaral ba muy julli ba ay tànkan di neew yi am na ci ñoo xam ne toogaay yu yàgg ak lekk gu bari moo tax sax mënatuñoo fa taxaw di lekk di dallu di lekk di dallu ba mënatuñoo ju taxaw bu ñuy dox am jafe-jafe ku mënta dox nag du mën a julli soxnaam ne ko laaj boobu mu ko doon laaj du yëjji ko du doyadal ko waaye ñun ñi lañu bëgg a tontu ñi ñëw ëllëg duñ ko fekke mu ne ko sa son ca coono bi lu ko fi jar xanaa yow yàlla néewul inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutima nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza mu ne ah kay afala akuna abdan shakura dama koy sant yàlla loola defalu ma yàlla lu ko jar moo tax fàttaliku ko waxin la waaye du ku ñuy fàtte ku ñuy fàtte mooy koo xam ne dañuy toog ab di du si ko tudd di si ko taas junj naa ko léegi waaye nañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du yonentu aw askan du yonentu am réew am na ci alquran huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum wala fi lummiyina rasulan minhum
booba daa am ñu doon waxal ni leen yàlla moo leen yónni ku bokk ci yéen koo xam ne munta bind munta maas kon du àndul moom kese waaye bi yëf yi gën a yaatu yi wax naa ak ñun ñi nga xam ne nañ soree ak fam ganee woon adduna kenn xamul ñaata xamees na ñaata la wala dafay waxee naan kenn xamul ñaata la waaye xamees nañ toll ci soriwaay laqad manna allahu ala almuminin loolu moom ab der nekku ca aw tur newu ca aw sant nekku ca ñépp ko bokk id baata fihim rasulan min anfusihim mooy nit la ni ñun da daan dem ak dikk di wax ñuy dégg muy wax lu ñuy xam li wutale nit ñi ak ñeneen am nañu yor ñaari tànk ni nun di dem ak seen ñaari tànk di lekk di naan waaye nag seeni wax népput a xàmmee seeni wax mu ni si ko xam duñu wax lu ñu xam waaye ginnaaw moog nun ñoo niroo fu way nekk na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sab yonent la bul ca wane genn doyadi su bëgg ko jotee bu la ko kenn gën a bëgg ña ko fekke woon ak ña mujj ñooyam lii wolof di leen naan mbaxalum doj la ku jëkk a togg ki jëkk a taal ak ki mujj taal kenn du ci ñor la kenn du nangu ku la gën a bëgg yonent bi am nañu ko yàlla dajale lool nag ci jamono waaye tekki wut ne ca lay yem ndax sëñ bi dem na ba naan mel naa ni Kaab ak Xasaan ña fekk ñoo ci tagg ko ba yàgg mu ne jiitu naa leen loola ay jéego la ak góorgóorlu ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàllaa koy maye waaye nit day dox jëm ca yàlla na yàlla dimbale ba ñuy gën a bëgg faw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ ko fàtte bañuy dàkk bis buñ ñu koy fàttali ak bis buñ ñu koy jàngal yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin